billahi mina shaytani rajim rabbi a'udzu bika min hamazati shayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun tawir lana humrana sahib lana balana wa hadana rusda wa tawfiq ya Allah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbokki internet bi ñuy bàyyi xel GR Info tey jii nag ñu ñëwaat ak yéen seen beneen émission si émission bi nga xamante si moo di diwaan gi ak koor gi ñu fas yéene see ànd ak suñuy mbokki taalibe suñuy xarit suñuy am di jàmm waaye naka noonu tamit la ñuy xuusee dem ba diwaanu Touba Mbacke fekk al xalifatul am di tarixatul muridiyya Cheikh Mountakha Mbacke Al Bassir di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex may ko kàttanu borom ñeent fukki at mën a dem ci jàkkee jumaa yi dem ak a ñëw ñu digal ñuy def waaye du tere ñuy bàyyi barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waaye naka noonu tamit dañuy xuus dem ba diwaanu Paleen fekk maam Jëmbu Fall fi toogtoogaay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina wal Mouridaty di ko ziar leen tatagal ci ndog yu am solo yi nga xam ni ngi koy def muy liggéey bu am solo ci yoon wi waaye tamit di togg ay ñam di ko berneel nga xam si ni mooy jullit yàlla suñu borom ñu ngi leen ñaan suñu borom dafa leen tawfeex dafa leen saxal daara yi ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waaye tey jii nag ñu waatee seen beneen émission si diwaan ak koor gi ànd suñu ak ay suñuy jëwriñ waaye tey nee naa leen plateau bu fi mos a jaar daal ala daw mi waaye bii day daw mi ala ndax ay ndaanaan lan dalal waaye ku mel Serigne Cheikhouna Dramé mii bu ngeen ko gisee rek xam ni tey jii plateau bi dina am solo lool waaye Serigne Cheikh Mbengue ma nga nee toog ndeysaan fu mën a jàng waaye Serigne Mor Gueye ñu gën ko xam Serigne Mor Gueye Ndeye waaye sama xarit sama doomu ndey soxna Oumy Kalsoum bu bàyyi Karim Mbacke borom Makarim Akhlaq ñi ngi toog fekkoon man waaye tamit duñuy tay di ñaanal suñu xarit suñu soppe suñu am di jàmm muy njaga ku ne xam ne ñu daan seq plateau bi waaye suñu borom dafa dogal ne yàlla dafa xaw sutante ñu ngi koy ñaanal si baaxu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul suñu borom defal ko tawfeex ban mën a seqal jotaay bi di ko defee nañ ko daan defee muy lu am solo lool waaye bu ko defee tamit dañuy jox ki nga xamante si nii nag moo di sama xarit soxna Oumy Kalsoum mu daal def lu yomb ñu daal di xus si jëriñ yi nga xam ñoo seq plateau bi kon soxna Oumy bismillah si kàddu gi. waaw sëñ Matar maa ngi lay fay di la nuyu di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp di sant yàlla di am mbégte loolu nag di ñëwaat ci diwaan gi ak koor gi ñu fas yéene fee amal émission boo xamante ne dafa nar a doy waar. gars yi décortiquer di xam ne moo xew ci koor gi ñu daal di Serigne Cheikhouna Dramé mi nga xamante ni tey jii lépp lu lënd moom rek tey dina ko leeral ci kàttanu yàlla di nuyu sama ñaari jàngkat yi nga xamante ni tey jii ku nekk ni xaar. dana ñu doxal rek incha allah. jërëjëf soxna Oumy Kalsoum mu bàyyi Karim Mbacke ñu ngi lay ziar di la wax jërëjëf si présentation bu am solo bi waaye Serigne Cheikhouna Dramé tamit dañ lay jox kàddu gi rek bu ko defee nga nuyoo mbokk yi rek ñu daal di wéy si jàngkat yi bu ko defee ñu daal di commencé si émission bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي عن القديم سيفنا أحمد بن لا يليم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نبوة وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom yokk ak fanam yokk ak wéram ba ni mu ñaanal sëriñ bi ci taalibe yi ak ci dëkkam bee di Touba sunu borom bàyyi ko fi ba mu àggale te àggale ñu ko jox sant yàlla ko moom ñoo ngi leen di nuyu suñu njëg leen bu baax di nuyu soxna Oumy ak mboolem jàngkat yi muy seqal plateau ak mboolem muy seqal. jërëjëf Serigne Cheikhouna Dramé si nuyoo bu am solo boobu di wax amin si ñaan yi am na solo lool waaye bu ko defee tamit dañuy xam ne yoonu murid moom daa am lu mu baaxoo te ku ne xam na ne jàngkat moom ku ne xam nga am nuyoo day daal di am solo lool waaye tamit di daal di dugg si li nga xam mooy jàngkat ndax xam naa tey ñaari du yomb ndax xam naa ne ñaari ndaanaan yi jàngkat la dalal kon bu ko defee Serigne Mor Gueye Ndeye ku ne xam na ni saxaar moom saa yu jubee gaal day corné ngir ñëpp a xam ni egsi na kon Serigne Mor Gueye Ndeye bismillah si kàddu yi. يا رب نجنا من الشيطان وجرة جيران وسلطان يا رب نجنا من الشيطان وجرة جيران وسلطان يا رب نجنا من الشيطان وجرة جيران وسلطان فكل نافس على الوقود
بنين فبدعائي يصرف البلايا وبرجائي يجد العدايا فبدعائي يصرف البلايا وبرجائي يجد العدايا فبدعائي يصرف البلايا وبرجائي يجد العدايا سبحان ربك رب السماء يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله سني الله ورمنون سني الله ورمنون سني الله ورمنون رب العالمين سني الله sant Serigne Touba sant Serigne Saliou moom Rabbul Alamin. jërëjëf Serigne Matar ñu ngi tudd bu baax di jégalu ginnaaw li nga waxee saxaar moom bu jubee gaar day ko ne te ñun ñëpp xam nañu si xasida yi kon noonu la ñu nuyoo comme ni nga ko waxee rek dem ba Touba la jógee di nuyu sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Mountakha yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral aw ci yoon comme ni nga ko waxee di nuyu bu baax a baax suñu Cheikh Jëmb Fall xalifatu Baye Fall di ko ñaanal yàlla suñu borom bàyyi ko kàttanam ba li mu bëgg liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mu liggéeyee ko ni mu kawee ñu njortoon ndigal di bawoo kër Serigne Touba di dugg kër Serigne Cheikh Jëmb Fall ñu koy jëfee. di nuyu bu baax nag gars yi si plateau bi ñëpp di nuyu suñu Cheikh ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax di leen jox suñu wàccuwaay ndax ñu ngi jógee fii ba Touba Moussa bi mën naa ñoo bokk fu dëkk waaw di nuyu bu baax soxna moom bi di ko beral ak nuyu ak cant bu baax a baax ndax suñu mënaat moom këram leen ñëw mu berde ñu dafa ñun ndogu lu baax kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar suñu mënaat yow nag amuñu sa fay yow moom sa nuyoo moom wax dëgg yàlla am na fu mu tàmbalee wante amu fu mu yem di nuyu bu baax suñu muutu bi cameraman ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam di nuyu sama gars yi toog ne suñuy Xaadim Ngay sama rak bu baax a baax te nag di nuyu bu baax ki nga xam ne moom wax dëgg yàlla ginnaaw yàlla moo waral lii muy Serigne Ahmadou Ndiaye akasa jóob ni yow xam nga ko waaw xam te amul jóob ni sax ndax xam nga ko yéen ñaar jaxasoo ngeen bu baax a baax a baax waaw kon di nuyu samay waajur waaw samay waajur ku mel ni sama yaay booy sama waajur bu jigéen soxna Mariama Sall ak sama waajur bu góor Serigne Mourou Gueye di leen ñaanal suñu borom yàggalee ba nga xam ne li ma leen yéene ma defal leen ko barke Serigne Touba jërëjëf Serigne Mourou. jërëjëf Serigne Mor Gueye day ñu ngi xam Serigne Mor Gueye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sa xaside yu am solo yi nga yëkkati waaye lu yóbbu am solo mel na ni mbir mi commencé naa neex ndax wolof dañuy cin su naree neex bu baxee day xeeñ neex kon mel na ni mbir mi commencé naa neex bu ko defee Serigne Baye Cheikh kon bu ko defee rek da ngay def sa nuyoo rek bu ko defee daal di jox suñu Cheikh Ahmadou Dramé mu daal di wéyal ñoom ci waxtaan yi ñu gën a xuus bu baax a baax. babal masiyati xus mini adiyataya xayral bariyati fi sirrin wa fi alani babal masiyati mini adiyataya khairal bariyati fi sirrin wa fi alani asa khadimuka ya khairal kirami wa ya babal karamati wa ridwani wal minan
الفضيلة والمفروض والسنن أنو رسائل أول فضائل بإذن الله سيرنا لكم يكوني jërëjëf ñoo ngi ziar bu baax si Matar Gueye ñu ngi lay nuyu bu baax di la màggal di la jox sa wàccuwaay di suñu sëriñ bi suñu Cheikh Matar nuyu sama naataango Serigne Gueye ak soxna su baax si nga xam ne moom seen sëriñ daa rafet lool nuyu si Modou cameraman ak si Matar bi nga xam ne sama xarit la sama rakk la Babacar mi nga xam ne sama wóllëre la maanaam moom ñu ànd chaque jour di nuyu àdduna bi yëpp di nuyu Sénégal di nuyu mbokku internet yi ñuy seetaan yëpp di kontaan bu baax si invitation bi di leen sant bu baax di leen gërëm jërëjëf Serigne Cheikhouna Serigne Cheikh Mbengue Baye Cheikh Mbengue si kàddu yu am solo yi waaye xasida yu leer yi waaye tamit ku la dégg da ngay xam ni ñëw nga si El Hadj Cheikh Diop Baye bu baax a baax ndax bi ñu la déggee rek sunu xel day daal di dem foofu ndax macha allah dégg gi am na waaye xasida gi tamit leer na nañ macha allah kon bu ko defee dañuy jox Serigne Cheikhouna Dramé waaye suñu Cheikhouna Dramé tey ñu ngi bëgg nga waxtaanal lu si weeru koor maanaam li nga xam mooy farata yi ak li nga xam mooy sunna yi ak la ca aju kon Serigne Cheikhouna bismillah si kàddu yi. jërëjëf sëriñ bi comme ni ko waxee waxtaan ku ne xam ne ni ngi toll ci jamonoy koor ba tàmbali ba yem ci maanaam soow jant bi mooy li sunu borom wax ci alquran ni wa kulu wasrabu hattaa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xayti al aswadi minal xayti summa atimmu siyaama ilal layli gis nga mooy li sunu borom wax loolu kon Sëñ Tuubaa nag tënkal mi ko ci am njàngale mu lay tënk ko ci ñaari bay di wax ni siyaamunaa lahu faridataani bilaa siyaadatin wala nuqsaani maanaam koor buñ ne koor mooy lan buñ ne faratay koor mooy lan Sëñ Tuubaa ne ñaari farata rek la ci lu dul ak yokk ak ci lu dul wàññi mu wax ni niyyatuna wa kuffana an muftiraat li wati baaqin wa bi tayyibaat mooy ba ci njëkk mooy yéene ñaareel ba mooy fegu ci lépp loo xam ne day yàqu koor maanaam def ko ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne mooy leneen ñami tey yéene jooju nag dafa war a jiitu maanaam nit ki tey du koor gi daf koy lëkkale ak yéene ji ndax dañuy wax ne fa niyatu tajibu bi layli qabla tuluu'il fajr yéene ji day jiitu koor gi maanaam njëkk fajar di fekk ci ngay jiital yéene loolu it kon ba tey ñu xam ci bu baax am na ci borom xam-xam yi yoo xam ne ki yéenewul sax su boobaa maanaam du am koor kon da ngay gis ne farata mooy loo xam ne bu manqué ci mbir du baax fi ne tey masalan tey mi ngi mel ne julli fi ne nit ki bu doon julli bàyyi farata julli gi day yàqu maanaam daf koy sujjootal kon da ngay gis ne loolu mooy farata yi maanaam ak kii bi jërëjëf Serigne Cheikhouna si leeral yu am solo yooyu macha allah ku nekk dégg na kon farata yi ak sunna yi ak la ca aju ak diggal gi ko suñu borom digle ak muñ gi si ajoom yu mel noonu kon bu ko defee sama xarit soxna Oumy Kalsoum borom sañ seen rafet macha allah taal si Abdou Karim Mbacke borom matériel allah kon bu ko defee dañuy bàyyi moom mu dugal ab laajam bu ko defee ñu daal di delluwaat si jàngkat yi xaside yi ñu bëggalaat si xaside yi kon soxna Oumy. waaw si Cheikhouna leeral yi am na solo trop macha allah waaw ñun dañ doon bëgg a xam tamit sukkaru koor maanaam comme léegi dëkk bi dafa xaw a yàqu xaw naa lan ci suñu xel maanaam sukkaru koor nan lañ ko waxee ak nan la ko lislaam bëggee par rapport ak ni ñu koy defee nii instant bi nii parce que dèjà da ngay yóbbu sa goro sukkaru koor mu xeebal la ko nga yóbbu sa njëkk sukkaru koor mu xeebal la ko maanaam sukkaru koor yan sàrt lañ ko war a defee daal. waaw loolu de jàpp naa ne xëy na mënees na koo tuddee lu baax waaye nag sukkaru koor moom lislaam xamu ko xëy na dafa bokk ci aaday Sénégal rek mënees na ko jàppee nag taraanga nag baat bi moo tekki boppam waaye nag ci li xew jamono bii dafay dem ba gis ne dafay dugg ci lu araam ndax bu demee ba dugg ci maanaam tey di yàqu bokk wala muy jaxase ay kër wala di mere nit di ñàkk gum la ko ñàkk jox loolu itam da ngay gis ne su boobaa dafay dugg ci lu xaram ndax nit ki
doomu aadama yàlla tegul ko sax lu mën kon nit ñi war nañoo wattandiku itam di tegante ci seen i biir loo xam ne lu mënul lay doon bu dee teraanga nag di nga xam ne tey yàlla dénk na la alal nga xool ne di yéene ko jox ko te yàlla tax loolu moom jaamu yàlla te tiyaaba la ndax def lu baax la ndax te bu waa dafay dugg ci sarax te sarax sunu borom moo ko santaane ba ma am fatu mese boobu yoxli foofu woo xëy rasaxi kon maanaam jàpp naa ne anam bii mu commencé di amee jamono bi ñu toll jàpp naa ne wax dëgg man dafay dugg ci lu araam bu fekkoon ne nag maanaam li baat bi tekki suukar moom ku ne xam ne lu neex la bu fekkoon nag maanaam dañ koo doxalee ci anam boobu su boobaa jàpp naa ne lu baax lay doon te itam ak jaamu yàlla lay doon waaye nag comme yi nga xam ne ndax léeg-léeg nga dégg ci yoo xam ne wax dëgg yàlla da ngay xam ne li daal moom yaakaar naa ne doon na suukar waaye nag waaw kon jërëjëf Serigne Cheikhouna si leeral yu am solo yooyu soxna Oumy si question boobu ay question nee naa ma ko fan la ngay jëlee ba daal est-ce que nekkul kuy wax si soxna Oumy ay question quoi kon bu ma nee si sëñ Modou day nga bëgg laa mi si xasida yi rek ñu daal di xuusaan suñuy laaj waaw. ndeysaan man bal naa yëkkati si xasida yi sax dama koy sant bu baax di ko gërëm ndax wax dëgg yàlla lii mu tàmbali lu am solo la. lu am solo la si dundu doomu aadama rawatina jullit waaw wax dëgg yàlla ni ñu koy leeral ni ko yonent bi bëggee ak yàlla ni mu ko wàccee. man xam naa dinaa ko posé benn question bu ma lii bu pare xam naa si xel dinaa ko posé benn question. walam yakun mutama walam yakun mukalsama bal faqa kullu man sama minhu muntamin yadimi walam yakun mutama ولم يكن مكلسما بل باخ كل من سما من متميل آدم ولم يكن متما ولم يكن مكلسما بل باخ كل من سما من متميل آدم كان يدل كل من ما ساو في كل زمن وكان واقعا يدعك بتبسم ووجد دخله بياته مسرب بهمرة وعتب وأن جلوس السمين يستر في أسنة زام كبرء وبالأمام ودقوا يد السلام كأسورة في سلم ووتو مدور مغني رسول الله مغني رسول الله جبلني مغل يا رسول الله ووتو مدور وهو خميس الأسمر وهو بيج الأسمر مؤرتل تكلم كان ما صدي في خدم عزبي وكان سبت العزبي قرني نقص سمم كامل أسرع تجوم وأصب مفلج وأثقل مبتهج ولغة مايل من وهو أكمل الورى خلقا وخلقا سارا ومرتقة لا يرى ولن يرى أحمدنا رحمتنا حامدنا نخمتنا محمودنا فرحتنا والوجود مسرد من إني بخاتم الجميل مصليا على الرسول مسلما على الرسول باسمه بكلم صلي على مدسري خير الورى مبصري معي برام تهيري وآلي وسلم وأيقظ للنبي في أبد بالقبال سلامي مخاربي بإلانتك والمختم kon si ma daal man de da ngay dagg foofu ndax sama waa ji jeex ndaanaan moom wax dëgg yàlla man maa bëggoon sax ñu toog ci déglu muy way ndax boobu wax dëgg yàlla ay way man damay daane te tamit damaa yóbbu fenn te ñu ñaar ñu bokk jóge Touba kon tew moo féete ma man ne dama kaa war a bàyyi rek mu def boo ko jëmee si waaw kon ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay
jërëjëf sëñ moom kon xam naa da ngay dugal sab laaj rek bu ko defee ñu doog a jox suñu Cheikh Mbengue mu tamit mu dëggalati ñu rek kon da ngay dugal sab laaj rek suñu Cheikh naa mu daal di kii waaye njàng mi nag am na solo de. waaw macha allah kon da ngay jox suñu Cheikh naa dèjà suñu Cheikh naa dèjà man sama laaj mooy koor li nga xam ne dégg naa naan koor li ko yàq yomb na yombut te bëri na bëriwut li yàq koor daal man laa bëgg a xam ak bu koor yàqoo nan nga war a def nan tamit nga war a def ba fay ko wala tamit noo doxalee moom daal. waaw koor de li ko yàq bari na mooy am na itam li ñu tuddee makruhaat mooy ne xëy na nit mën na ko def jàpp ne yàq koor fekk dañ ko sib waaye yàq koor ci tënk nag bu ma la bëggee tënkal lu gàtt rek dañuy wax ne li yàq njàpp safaan moo yàq koor maanaam koor luy dugg lay bañ comme li nga xam ne njàpp luy génn moo ko yàq koor luy dugg moo ko yàq loolu man ci tënk bu gàtt rek maanaam loolu mooy yàq koor am naa it nag yoo xam ne am na ci biir bokk na ci yi nga xam ne tey wala dañ koy tuddee boo gisee ñu sit ko xëy na sax waxtaan bi dinañ ci agsi mooy li ñuy tuddee maanaam xool maanaam comme tey nga ma nekk ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor maanaam nga saxal ab xool ci moom xool boo xam ne xoolu bànneex lay doon loolu dañ ko sit li tax ñu sit ko mooy bu fekkee tey wala li ñuy tuddee al fikru fi san mooy xalaat ci mbirum jaxasoo li tax ñu sit ko mooy da ngay gis ne maanaam su ca dara génne ci suba sa koor dafa yàqu loolu moo tax ñu sit ko ndax maanaam yëpp li ñuy sit mooy loo xam ne maanaam day waral nit ki maanaam yàqu koor sababoo ca lu mel ni itam démb rek am na ku ma ko doon laaj maanaam si togg di maanaam masu xaw xewee boobu itam daanaka dañ ko sit moom itam waaye yàqul koor moom it li feeg nag la lu maanaam li mu ñam àggul ji waaye boo xasee jàll moom koor la dafay yàqu waaw loolu moom waaye ci tënk li ma la wax daal loolu mooy boo bëggee ci mu gàtt rek koor li koy yàq mooy liy dugg comme ni nga xamee ni maanaam lay safaanum lay yàq njàpp safaanum moo yàq koor asalaamaaleykum jërëjëf Serigne Mor question bi am na solo lool xam naa ñu ngi waajal sax sama classe gi nga xam ne daal nga ne moom seen jàng soriwul lool waaye seen bi tamit jërëjëf si leeral yi nga xam ne leeralal moom ko nii rek lañ ko bëgg dañu bëgg maanaam képp ku toog fi rek daal ñuy jox ay leeral si question yi bu baax a baax ndax àdduna moo di seetaan ndax Sene Info nee naa la li ngay seetaan moo ëpp li ko seetaan mën na ni ndax lépp luy leer nekk rek fii lay leer kon wéy leen di si abonné bu baax a baax nee naa leen yooyu leen tamit di lu topp si émission yu am solo yi ñuy amal kon bu ko defee Serigne Baye Cheikh Mbengue dañ lay jox rek nga dëggalaat na si Alaaji Serigne Cheikh Diop Mbaye nga xam ni ndijaayam la mën na ni moom masha Allah moom ndijaay Alaaji Diop Mbaye mooy ndijaayam waaw kon xam naa tey moom dana nu gaañ foofu rek defal mu rek comme ni mu ko daan defale waaw Lori dando naso linda sarzara Lori dando naso linda sarzara Lori dando naso linda sarzara Lori dando naso Lori dando naso
tey mën nañu xool sedd na guy bànn Serigne Touba Mbacké suñu xool sedd na wax dëgg yàlla ku ko dégg rek xam ne wax dëgg yàlla lu waay doon mu dëgër ndax ko weddi laajee ginnaaw mi nga xam ne musta mbokkum ñag ba kenn seppil ko dégg ndeysaan dër bu dëgër da koo doon kon pour alaaj Cheikh Diop Mbacké seen liggéey kooku noo mën a def rek da nga mën a jàng si kàddu yàlla kon gëm naa ni plateau bi ñëpp la seen xol sedd si Cheikh naa Dramé ndeysaan leeral na lu am solo waaye soxna am bi kasum bu bàyyi kër yi Mbacké borom makaram Allah ak question yu am solo yi moom yaay fàll boo xam ne bu question bi ñëwee rek xam ne ñëw na kon bu ko defee dañuy laajal si Cheikhouna yeneen question si Cheikhouna gis na ni réew mi xam nga réewu Sénégal bu weeru ko jubsee ndaw ñi kenn ku si nekk yaa ngi dajale sa fukk woo am sa ñaar dërëm sa dërëm dajalaan ko boo génnee si mbedd mën na ne xale yu góor yu sëpp doonu nelaw ngir lan defar ay ndogu ay xëdd ay café ay xiwal di ko jox ñi nga xamante si mooy julliti yàlla yi maanaam ñi nga xam ne ni liggéey ba guddee wàcc ñu leen di kat leen ko jox loolu noonu nan lañ ko mën a jàngatee loolu noonu par weer ko rek la war di am wala loolu dafa war a nekk à vie ndax lu am solo la ndax fekk nit koo xam si ni mën na ni loxoom jotu ginnaaw wa ilaa fekk na ko barab boo xam ne tey soxla wala ko ko jox mu xéwlu nga jox ko loolu lan nga leen di wax ak yan conseil nga leen di doon yi. waaw jërëjëf loolu moom li ñu def lu mooy encouragé ko te xam ne lu islam bëgg na te itam loolu dafay wane rek ne maanaam baatu al yonent bi alayhi salaam di wax ne al muslimu aqul muslim loolu daf koy wane jullit bu ne jullit mooy mbokkam maanaam sunu borom itam dafa ci alquran innamal mu'minuna ikhwatun kon nag fa aslihu maanaam aslihu li mu tekk mooy yéwénal nag dara jiitu ci maanaam dimbali sa mbokku jullit te lu baax boo gisee xëy na muy gën a fes ci weeru koor gi maanaam def lu baax def ko ci jamono bu ne la baax ci ab jullit waaye weeru koor da cee raw ndax lépp lu ñuy def ci jaamu yàlla maanaam suñu borom di ci fay jullit maanaam doomu aadama bi bu ko defee ci boor mooy ëpp loolu yonent bi alayhi salaam ku ne xam na ne wax ne maanaam ku tabe woon la waaye dañuy wax ne yéen ndax yonent bi dañuy wax ne ajwadu naas moo gën a tabe ci nit ñi waaye waa ajwadu maa yokkoon fi Ramadan maanaam ak tabam itam ci weeru koor la daan dem di daan dem di ci fes kon loolu jukko la yoo xam ne te jukkoy tab maanaam dafa bokk ci jukko maanaam sunu borom yi bokk ci jukko yonent bi alayhi salaam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom daf ñu ko royloo kon loolu mën nga ne roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci mbaax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul noonu lañu moom itam ku baax maanaam ku tabe la woon moom itam ak tabam nga xam ne dafa roy yonent bi alayhi salaam ba na ko Cheikh Sidé Ba waxee ne ko antal murabbi ma rabbal amilu bi xarfan jax bi mooy yonent bi da nga koo doon ba doon ko ci ni daa yaree ni daa tarbiya nga yaree ni nga tarbiya noonu itam moom la roy yonent bi ba moom itam maanaam Sëriñ Tuubaa maanaam ku tabe woon la waaye ak tabam itam daf daan gën a fes ci weeru koor lu baax du baax ba jàll baax waaye sëriñ bee weesu baax baax a ngi yam si xotti baax baaxale gaa yi xarnu bi lu baax du baax ba jàll baax waaye sëriñ Tuubaa mu weesu baax baax a ngi yam ci xotti baax baaxale gaa yi xarnu bi sama sëriñ ne gën di baax waaju ko soopu dal di baax waaju ko weddi dootul baax
waaye la war na xarnu bi waaye du ñi gaay di laax dootu mi mbooj sagar di daax lu xondu daggu si baax ku weddi seetal xarnu bi ku weddi li demal la gan ku weddi li demal la gan ku fi weddi li demal la gan kon ci dama xam bi fi ñu foofu Sëriñ Tuubaa dafa baax trop ndax loolu si Moussa Ka moo ko wéy si bu jumut waaw lu baax ba jàll baax waaye Sëriñ Tuubaa moo weesu baax waaye doon ko leen kenn nit de li jaar baax na de macha allah jërëjëf macha allah ñoom am na solo neex na loolu ñu ngi leen di ziar bu baax a baax man damay faral di wax ne jàngkat yi man dama leen di ñaanal même ñu ngi ñaanal seen bopp sax ndax xas de Sëriñ Tuubaa yi ku ci nekk yaa ngi ñaanal sa bopp waaye li tax ma leen di ñaanal te di leen sant Sëriñ Tuubaa dafa mas a wax ne képp ku teewee ñuy jàng sama xasida yi mbaa nga dégg ko maanaam nga bëgg ci am xol bu sedd te loolu lu gisawu ko ci xasida yi nee na nangul naa la jaayante gi nga jaayante man lay tax Sëriñ Tuubaa nangul la sa jaayante nag loolu bu la koy defal wala ko sant ba ko ñaan waaye démb barki démb rek ma ngi ci waxtaane benn jànkatu xasida ma nekk xasida yi ku ci nekk góorgóorlu te xam ne say mbir sëriñ bee ko warul boppam ndax comme dafa waxoon ne xasida yi mooy samay tànk te jëmm joo topp tàngam da nga dem ba gis lu bokk ci moom kon ku ci ne la ca war rek mooy nga góorgóorlu ma nettali ci itam maanaam benn nettali boo xam ne dafa am bis ak Sëriñ Masamba Mbàkke di jàng xasida bi Muxaddamatul Amda biñ jàngee baagi ci baytu bi basirukal baax yi taxati karamatal ba in kunta an abdil madina sanayi sëriñ bi nga leen taxaw mu ne leen ci bayit boobu de ci laa xam ne ab liggéeykat du jar mu yorul boppam di wër borom tool bi naan ko maa ngi waaye fu waaye te ne ci wàllu dara koy caxam am dara fekk. waaye dama naa demee képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci xasida. maqamatu xayral xalqi ya xayri rabbi mu xayaabatin fa ndax dimbalante mooy li wax ci diggante ay jullit wax ci diggante ay taalibe Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ba muy wax ci diggante taalibe morom ja dafa wax ne mooy wóoluwante soppante dimbalante lii rek mooy lislaam kon buñ gisee ay ndaw di ko def loolu yaakaar lay doon ci ne maanaam xam nañ lan mooy lislaam ak xam nañ itam lan mooy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum kon loolu duñ def lu mooy encouragé ko te ñaan yàlla yokk xéewal fii ci Sénégal te yàlla yëkkati jullit ñi te jàppale leen ci barke Alxuraan barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf Serigne Cheikhouna si leeral waaye jërëjëf si njàng moom am solo bi Serigne Mor Gueye
ñu gën koo xam si Mor Ndeye si njàng mu kaw bi waaye Serigne Baye Cheikh Mbengue nee naa la yow bu la déggee rek dégg leen Alaaji Seydou Baye suñ ginee caméraman bi gis naa muy yàgg rek man damaa yaakaar sax dina yàq li ñuy def ndeysaan yi ngi def moom ne ko wàññi bu baax a baax kon soxna mi sa kàddu bu ko defee rek ñu daal di yëkkati jotaay te xam naa ni mel na ni waxtu bi ñuy bëgg a dafa ba defee yow nga daal di jàppale say kàddu yu mujj rek ñu kii ma def suñu tàggatoo rek suñu yaay bi waaw man de maa ngi sant gërëm di sant sama yaay bu baax di sant samay mag di sant seen Seexuna Dramé di sant sama ñaari jàngkat yi nga xamante ni tey jii moom plateau bi néew ma la ala daw me rek waaye dafa xaw a danga xaale dëgg neexul mais maa ngi sant di gërëm ñëpp di leen wax ni abonné leen partagé leen GR Info gi noonu seen télé la seen chute la seen lépp la fii nag fi la lépp di xewee fi la ñuy leeralee lépp ak Serigne Bamba maa ngi am kontaan tamit ak mbégte di bokk ak yow plateau bi di ñaanal seen njëriñ seen yàlla fëgg bu ko mujj ci jàmm ak salaam ñu waat ci plateau bi ñu bokkati ko mu neexati rek. dëgg neex macha allah sama yaay Fatou soxna mi ndeysaan si borom ndogu lu neex moom bu la defalee ndog rek dina bëgg a ndogoo fekk mu ci moom macha allah tey moom moo doon defaral ndog moom macha allah kon suñu si naa say kàddu yi tàggatoo rek bu ko defee ñu jox jàngkat yi ñu tëjee lu jotaay bi waaw. waaw jërëjëf xam naa damay tàggatoo rek ci kàddu yu gàtt ci comme ndax ko indi ay farata war naa indi ay sunna kon dama koy tëjee ci sunna yi rek muy ñett yoo xam ne dama koy tënk bu ko defee mooy li ñu tuddee sunna bi saw mooy sunnay koor comme ni ma leere woon farata yi wala ne ñaar la ba ci njëkk mooy yéene ñaareel mooy fegu ci lépp loo xam ne yàq koor di ko tàmbali fenk maanaam fenku jant bi ba fi jant bi di sore bu ñu ne sunna yi nag ñett lañ la ci njëkk mooy as-suhuur waaw la ci njëkk mooy maanaam ta'jiilul fitr mooy gaaw a dog ndax dañuy bañ nit ki waxtu koor jot mu yéex a dog bay wane la naan dafa ñeme koor ndax loolu dafay tax tiyaabuy kooram wàññi ko kon dañuy bëgg wax dog jotee rek na nga dog sa koor ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yazaalu naas bi xayrin maa ajjalul fitra aw yiw du dañ mukk ci jullit ñi li fekk ñi ngi gaaw a dog mu dog jotee ndax Seydina Anas nettali na benn xadis ne maanaam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam masta julli timis lu ne dafa dog kooram ba noppi doonte sax dafay naan góoxu ndox kon loolu mooy sunna bu njëkk bi ñaareel mooy li ñu tuddee as-suhuur mooy xëdd nag bu ñu ko waxee mooy lekk ci waxtu njël Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna fadla maa bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab mooy ngëneel li dox ci sunu diggante sunu koor ñun julli ak ahlul kitaab yi mooy lekk ci waxtu njël mooy xëdd li tax mooy di nga gis ne ñu bari danañ koy faral a sàggane ngir lan ak tàyyeel te lu baax la te lu am solo ndax sunna la sunnas nag ku ne xam ne suñu Boroom tabaaraka wa taala buñ ne maanaam sunna mooy li nga xam ne ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam la bàyyi ko Yonent bi indi ko te suñu Boroom dafa ci alquran ne maanaam wa maa aataakumu rasuulu faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu mooy lépp lu leen Yonent bi alayhi salaam indil na ngeen ko jël lépp lu mu leen wattandiku loo itam na ngeen ko wattandiku kon xadd moom lu am solo la am na beneen xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali maanaam Imaamul Buxaari nettali na ko Yonent bi alayhi salaam wax ne tasaxaru fa inna fi suhuuri barakatun deneen xadd ndax xadd am na barke ngi ci Yonent bi nag lépp lu mu ne barke ngi ci loolu Sëñ Tuubaa itam indi na ko ci biir ay mbindam ñetteel ba mooy ñaan gi ngay ñaan booy dog mooy allahumma laka sumtu wa bika amantu ala rizqika abtatu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu xam da nga koy jiital maanaam njëkk ngay dog suba ñaan boobu itam sunna la wax li nga koy wax njëkk ngay dog moo xam tàngal ma ngay wax la ndox lu mu ci mën a doon di da nga koy wax nag soog a dog Sëñ Tuubaa mi nga xam ne luy jëriñ ab jullit rek bind na ko tënkal ñu ko ci ay bay yu neex moo kan mooy hamdan liman a'anani fa zuntu wa daaqani rishqan bi aftartu fa laka wahdaka ilaahi sumtu summa bi qudratika qad aftartu fa lighfiran jamii'a ma qaddamtu yaa qaabila wa ma aqartu wa kullama asrartu aw a'lantu wa kullama alimtu aw jahiltu anta ilaahi laa ilaaha illaa anta qini azaabaka al-majal yawmal qiyaamati bi jaahi Mustafa wa sallam summa sadifa muy bay du gàtt yu ñu xajaat kon dañuy tàggatoo foofu rek di ñaan borom bi tabaaraka wa taala ni ñu duggee ci koor gi bismillahi rahmaani rahim am nañ ci génn ci alhamdulillahi rabbil alamin te sunu borom wërsëgal ñu wér ak kattan bu ñu wooree bu ñu ko jaamu te lépp luñ ci jaamu bu nangul ñu ko te fulal ñu ko yàlla ya bàyyi ñu fi itam guddal suñu fan ñu yëg koo woor defal ñu ko defal ko moo dem jullit ci barke Cheikh Ahmadou Bamba
wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf Serigne Cheikhouna Dramé si leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nga ko si weeru koor ak la ci aju lépp farata yi su dee lépp leer nañu kon bu ko defee dañuy def tàggatoo bu dul tàggoo daal di fas yéene ziar mbokk yi nga xam ñoo lay bàyyi xel boo leen koo xam ne ñuy bàyyi xel rek foo mën a ne rek biir réew wala biti réew ñu ngi lay ziare di la ñaanal jàmm di ko saaku si yéen di wax ne ñu ngi ziare ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp waaye sunu xarit sunu soppe Serigne Fallou Ngom damay wéy di ko ziar di ko ñaanal jàmm kooku sama xarit la sama lépp la maa ngi koy ñaanal foofu mu nekk su ma defee ko tawfeex Serigne Cheikh Ndiaye ku ne xam ne ni lu mel moom maa ngi koy ñaanal bu baax a baax sama xarit la sama soppe la sama lépp la taal Serigne Saliou Mbacke bu mag bi xam naa moom bis bu ñu déplaté Serigne Saliou moom la si aju lépp moom moo koy def ndax moom xamul ku ñu yëgut tamit ku Serigne Saliou Mbacke maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal jàmm foofu nekk sa diwaanu Touba Mbacke waaye Serigne Bara Ndiaye si kuréel Touba Moussa bi man muy teewloo fi nga xam moo di sa Mali ndeysaan chaque jour mi ngi woote mi ngi bàyyi xel mi ngi topp émission yi Serigne Bara Ndiaye ñu ngi lay ziar baax a baax di la ñaanal jàmm yow tamit di la wax ne bis boo ñëwee tamit plateau bi am nga fi wàll di nga ko jël incha allah dana neex dana xumb dana dagan ndax man damaa xam ne ñaan bi kan laa si jox sax mu tëjal lu jotaay bi. ma ndokkeel ñaari jàngkat yi. te ñaanal leen itam bu baax. maa ngi leen ziar bu baax a baax nag. di ñaan yàlla sàmm leen. ñaan yàlla xasida yi ngeen fi yëgati. ba ñu yëg ko ci sunu xol yëg ne maanaam mbégte mi def ci ñun. yàlla yëgatee leen moom. ak xasida yi. te ñu leen koy ñaanal bu baax a baax te di am yaakaar it nag. soxna bi ñoo ngi lay nuyu bu baax soxna bi xam baax loolu di nit ku baax lay sant. ñu ngi lay nuyu yow tamit baax. Ndiaga nag ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal moom ñu xam naa daa xaw a ragal lool waaye yàlla may ko waaw kon bu ko defee rek sëñ Ndiaye tam ñu ngi koy ñaan laal moom tamit bu baax a baax moo suñu borom fëgg boppam ndax di dégg alaay sëñ Baye moom lu ma wér te woon ko ñun ñi nga xam ñëpp xel yam na si Ndiaga kam yàlla ko barke xasi day toog kon yéen ñaan kon police yi ñaanal na kenn ki ñaanal kon Baye Cheikh Mbengue gerte na rek damay sant ay kàddu yu gàtt rek ndeysaan di nuyu bu baax a baax Touba ga ma jógee waa daara bi sopp Serigne Saliou yow bi nga tuddee Serigne Saliou rek la sama xel dem si ñoom waaw di leen ziare bu baax a baax Serigne Khadim Dieng mi nga xam ne yàlla dogal na moo topp si man xam naa ni xam nga li kuréel bu baax ànd ak waaw di nuyu soxna yi soxna Mame Diarra Diop li nga xam ne moom yàlla dogal na moo jiite sa soxna yi soxna Ndeye Soxna ñoom ñëpp daal ñu ngi nuyu ay Mbène Fall soxna war ñoom ñëpp ñu ngi nuyu bu baax a baax di wax nag kuréel Serigne Saliou bi moom ni muy joxee moom neen la rek at ba at lan bëgg di sant Serigne Saliou bu xel comme jotee tamit ñu gaara bato suñu buntu kër wala si jàkk ji rek daal dem liggéeyal Serigne Saliou di ubbil ñëpp suñu buntu nag waaw di sant bu baax suñu omi mii wax dëgg yàlla tàmbali maa ngi santoon naa ko waaye dama koy santaat ndax sant du doy wax dëgg yàlla ndax jullit du xiif nga jox ko lekk loolu yaakaar naa jihaad ju rëy la te moom loolu la def tey parce que boole koog nag ubbi kanamam nag ba nga xam ne ñun dañ koy mën a ñeme waaw te ñun moom ñu xam ñun yàlla la dogal day def fépp ñun dinaan ku yàgg sa ay loxo rek nu xam ne ko ëllëg di wax la waaw ku yàgg di loo xam ne day daal moom xam na xamee loo ko kon maa ngi sant bu baax a baax di ko gërëm waaw di sant sama rakk ji ma àndal si xaalis ak sama gars yi nga xam ne wax dëgg yàlla ñoom bi ma leen gis dama sama xol dafa féer ndax waxtu waa rek laa ko gis kon maa ngi sant bu baax a baax di leen gërëm ak sama waa ji suñu seex wax dëgg yàlla ñu lay bàyyi xel bu baax a baax ba ci suñu suba waaw di la ziar bu baax a baax nag waaw kon bu daal jërëjëf man moom laa jox kàddu gi ñaan ñu ngi am la jox kàddu kon baax na waaw ma la jox nee naa ko jóge si Sidi kenn du ko jàngal wopp te ko ko wax kon noonu la demee moom macha allah moom mooy umbi taranga nee naa ko umbi taranga laa lay tuddee léegi kon sama waa ji Baye Cheikh Mbengue keelaat na ci lu gàtt rek ko defee ñu yëkkati jotaay bi waaw di ziar waa Touba di ziar sama waajuru góor si Moussa Mbengue di ñaan yàlla mu guddal fanam lool di ziar xalifa Mame Cheikh Ibrahima Mbengue sëñ Sidi Mbengue di ñaan yàlla mu gudd fan dëgër ak borom Touba di ziar suñu waa daayira waa Miftahoul man naa ni su ma demee ba ñemee téew ko di jàng ci daayira boobu la chaque jour président bi dama koy fàttali ngir nga ma am jom am fulla ci daayira bi parce que may mu la waxee dëgg rek amul benn daayira boo xam ni bàyyi naa ko xel loolu bu dul waa daayira Miftahoul boo passé sama daayira daayira Mame Cheikh maa ngi def daayira yi la am daayira Miftahoul nag day daayira boo xam ne moom maa ko tippoo mais sa xam nga si dara bu nekkee Touba nga gis nga demee kon ñun ñaata léeg-léeg Rasulullah di kër ko buran bu goy ngeen ndaw mbooloo te la sama léeg-léeg Rasulullah di kër ko buran bu goy ngeen ndaw
mbooloo te la sama léeg-léeg Rasulullah di ko ko yow am nga ndam te yaa gore maam soxna yàlla nga dem ñooy defe ñoo de la Manjara masula jugudi waxtaane masula jugudi seetaane masula wax ba ñeetaane moo dara xari seytaane mosul la ñu di waxtaane seetaane mosul la wax ba neetaane moo toroxal saytaane Manjara masula jugudi ak ndaw sax bay werante ci maam dere ba di waxtaanam lool Allah ilay lela moo la dox si ak ndaw sax bay ba kereba di waxtaanam moo toroxal saytaane Mam so na jigéen ñi roy jaara bu so ñi sant Mam Jaara maam mi sëñ Fallu Baara muy ca taxam ñu ko su daara na jigéen ñi roy jaara ay roy jaara mami Fallilu Baara moo doon ñu sos daara na jigéen ñi roy jaara bu so ñi sant Mam Jaara maam mi sëñ Fallu Baara muy Allah ilay lela na jigéen ñi roy jaara ko ñu sant Mam Jaara mami Fallilu Baara ki tax ñu am daara maam mi sëñ Fallu Baara muy ki tax ñu ko su daara mami Fallilu ku Baara bëgg Mam Jaara defal ni ndax maam mi sëñ Fallu Baara ki tax ñu ko su daara mami Fallilu Baara ki tax ñu sos daara jaaraama soxna Fat Jaxate yow sigil nga ñawale mambulan nga doon naxate Allah ilay lela jaaraama soxna Fat Jaxate moom way juru Sëriñ Saaliw mambulan nga doon naxate sa dooma jël waxate maam Bàcci Njaay te de ci na jolloori kenn leen baax tegal fi le baax Mam Bàcci Njaay dëgg dina jolloori kenn leen baax gaal gaa ngi tegal fi leen baax maam Samba Njaay te de dina jolloori kenn leen baax ci bëgg dem gal gal ni tegal lay lay lela Mam Samba Njaay dëgg dina jolloori kenn leen baax dem mooy gaal gaa ngi tegal fi leen baax dara mi nam gal gal ni tegal fi le baax nan ma dem mooy gaal gaa ngi Sëriñ Basiru fa dem ni gal gal ni Sëriñ Basiru nan ma dem mooy gal gal ni jërëjëf kon waaw Sëñ Baye Cheikh Mbengue macha allah loolu am na solo kon bu ko defee rek ridan wa rahmatan minallahi